di atum fàttaliku di atum bernde ndax sëriñ bi ci boppam moo ci jëkk a def alalam ni am naa ci moom yaakaar wax ne ku mënul turam itam doo lakk kon nag ñu yoo bokki tali bi ci bis boobu di bisu Sëriñ Abdou Lahad di bisu jullit yëpp di bisu murit yëpp ndax Sëriñ Abdou da koo seqaloon nag ñëpp lebal ñëpp teranga bisam nag di ko mënoon teranga ci alxuraan ak ci xasida ndax ku ne xam na ni ab yëngoom yëpp ci alxuraan la ak xasida ak bernde ba bi mu wàccee liggéey alxuraan ak xasida ñoo ko wekk kon ñu ciy woo képp kuy jàngalekat alxuraan képp ku mën alxuraan ak képp ku mën xasida Sëriñ Abdou Lahad seen cër liggéey na ci xasida loo xam ne kenn liggéeyu ko ci moo day la alxuraan ji bindkat yu mag yi ak xasida yi Sëriñ Tuubaa yi ba noppi tëdd fa bisam ñëwee nag ñu koy yëgal ñooñu di ko yëgal itam fu dawaayir nekk ci réew mi ak ci bitim réew ndax bu daayira amee bu Seexul Xadim ci Sëriñ Abdou Lahad la doore moo ni ma wutal yoon wi bit si kon dawaayir yëpp ñu ngi leen ko yëgal fukk Sëriñ Tuubaa ne ñu ko yëgal ndax ci moom la sababoo moo defoon kër Sëriñ Tuubaa yi ngir bëgg bu njaboot ak Sëriñ Tuubaa demee foofa dal fa buñ fa nekkee taalibe yi dañu jom ba def naka sul noonu taalibe ko di gis taalibe itam dañu def lu naka sul noonu sëriñ bi di ko gis loolu rek doy na liggéey doy na cant sëñ si nag di sant Sëriñ Abdou Lahad ci li mu ko defal woo ci taalibe yëpp ak bokk yëpp ak julli yëpp ndax Sëriñ Abdou Lahad ñëpp la defal ñuy wooye itam ñu nekk bitim réew fu ñu fi mën a nekk ndax dawaay yaa nga foofu bitim réew bari fa bi bëgg a dee këri Sëriñ Tuubaa yi nga fa bari fa léegi kon nag luñ mën a jàng ci xasida doyut luñ mën a jàng ci alxuraan doyut lépp nañ ko def ngir def ko addi sëñ Cheikh Abdou Lahad di sant nag boole di ko yëgalee boole mbokki Sëriñ Tuubaa ñu mbokki Sëriñ Tuubaa kër yëpp ak Cheikh Sëriñ Tuubaa ak képp ku yor defarug Sëriñ Tuubaa rek ñu ngi la yëgal bis bi Sëriñ Abdou Lahad dañ koy fay borom ndax dañoo lebal teraanga jox mënuñu koo fay bor boo mën a fay loo am da nga ko ci tàbbal Sëriñ Abdou Lahad lebale julli yëpp teraanga lebal na tali yëpp teraanga bisam boobu nag ñu ngi leen di woo yéen ñëpp ci lu koy defar ci wax ak ci jëf lu koy jagal ñu ngi leen ci ñu ngi leen ko yëgal bisum Sëriñ Abdou Lahad jagal na ba noppi waaye nag ngir suñuy mbir jag nag foog ñu def ci suñu alal foog ñu def suñu ñaq foog ñu def ci suñu njàng alxuraan suñu xasee barkeelu ko ci bis bi kon sëñ si dañ ko yëgal ñëpp di ca woo ñëpp ku ci ñëw ku ne yàlla na yàlla faj sa aajo ci barke Sëriñ Abdou Lahad sëñ si ñi ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool suñu borom defal la gudd fan ak wér ak mucc ak yokk ak jëriñ ci barke Cheikh Abdou Lahad wasalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ mi nag dafa maa wax léegi ni ma comme ni ko sëñ Amsatu waxee léegi maanaam alxuraan ji ak xasiide yi ñu bàyyi ko xel bu baax ci bis bi ndax sëñ Abdou Lahad da doon dàkk Sëñ Tuubaa ci bëggam ci alxuraan dàkk Sëñ Tuubaa ci bëggam ci xasaayid ba tax na loolee mu boole woon ko ci tool bi mu doon liggéey mu boole woon ci loolee ndax sëñ bi ko da wax ne kanzil kitaabu wala xadis wala adab la jamu fiddatin wala jamu sahab moo ko waxoon bind ko sëñ Abdou Lahad nag feddli na ko kon sëñ bi nee na mi ngi digal njaboot gi ñi koy saytu di ko màggal foofu waaye mën a nekk na nga ko fanaane ba bët set moo ma ko wax léegi ñu dundale ko noonu maanaam dàkke ko ak bëggam dàkkal ko ak bëggam Sëñ Tuubaa kon mu ngoogu yéene ngoogu bis baa ngoogu Sëñ Abdou Lahad kat nee na woon ku liggéey Sëñ Tuubaa taalib yi ñoo lay fay ñoo lay njukkal kon xam ngeen seen yëfa ngoog sëñ bi nag sàmm doo nga la ci te ma ngay dàkk la sëñ bi bëggoon kon boobu mu ngoogu jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dégg ngeen sëriñ Modou Mbacké moom Cheikh Abdoulaye Lahad wax ju rafet ji mu wax ak li ko sëriñ bi wax te mu leeral